ci biir aaya boobu xam nga de aaya bi day wéy kafaru saa nis nii bokk ba ñu génnee sallallahu alayhi wa sallam moo ka ko ñaareel wa ishuma fi gaari wa is yaxulu li saahibihi la taxzan inna allaha maana fa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya waaw sëñ Tuubaa mooy alxuraan bi ñu lawte jëmm yaa ngi nii waaw nit ñi nag dañ koy liir bañ ko génnee moo waayam la moo tax Cheikh Ibrahima ne sëñ Bamba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo waayam ji ci xunt lañ nekkoon maag sëñ Bamba nag ci tund lañ nekkoon ngir wane ne xam nga nag soo ko waxee nit ñi naan dafay gënale sëñ Tuubaa yonent fekk sëñ Tuubaa yonent bi lay wane ne lii lépp mënoon na ko ndax moom lay liggéeyal xamoon ngeen loolu waaw Cheikh Ibrahima ne ñun nëbbu ñuul waaye dafa am lu yonent bi doon jàngale moo tax mu wax loolu mu def loolu ngir dafa am lu mu doon wane waaye lu mu wax kooku laa taxzan inna allaha maana Aboubacar Sadiq la wax loolu bul jàq bul tiit yàlla ngi ànd ak ñun mu ne ahbabtu rabbal alamin maa lamini wal lamin wan xaadi zikruhul amin bi kalkali wa jësëf ndekete noonu la yàlla di ànd ak ñun soo bëggee yàlla ànd ak nit soo bëggee yàlla ànd ak yow ahbabtu rabbal alamin ngay ànd ak moom bëgg yàlla rek la ñu ànd ak yàlla ma allamin wal lamin alquran ñëw wan xaade zikruhul amin nu mu la joxe alquran mu ne bi kalkali wa jasadi man alquran dafa jaxasoog sama xol jaxasoog sama jëm léegi waaw amin yi dégg waaw bokkuñu firi di ma allamini wal lamin wan xaade zikruhul amin waaw sallallahu alayhi wa sallam ak jibril ak alquran waaw fa jaala kalimatu lazina kafaru fa ayyadahu bi junudin lam tarawha ma ngay roy yonent ba tey de ñu dimbalee ko ay armée yoo xam ne gisu leen ko mu ne asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru mooy wa ayyadahu bi junudin lam tarawha xaw ma ndax dégg ngeen li may wax de xam nga man nag damay bañ a dugg ci façon boobu waaw nit ñi xamuñu ni sëñ bi mooy alxuraan waaw fa ayyadahu wa ayyadahu bi junudin lam tarawha yàlla dimbalee yonente bi ay armée yu kenn gisul mu ne asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri ma al axyaari billahi rafiqi ahlu badrin ñu di ko dégg kon wa ayyadahu bi junudin lam tarawha bi fi yonent bu jógee moo ko doon nag wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla benn jëmm ak tuutaayam yorul ngànnaay yorul dara yéeféer yi yor kattanu adduna bi yëpp mu suufeel leen yëkkati drapeau l'islam ci kaw waaye yeddoxu bi junul wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya xoolal noonu mu toppe alxuraan doon ko xarfan bi xarfin ndax sëriñ bi mooy alxuraan sëriñ bi mooy hadiis xanaa xamuloo ne danay faral di wax ni man li ma jaaxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiis yu baree ngi fi
ñi jàng nga koy gis waaye addis yi mbubb la moo xam ne sëñ Tuubaa rek la jot ñu far ci màndu duñ ko wax mukk te yonent bi moo ko waxoon de Limaamu Chazeli yu gis naa mu ne gis naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko ku la gën a jege ci sa xeet wi wax ma ko ne ma defa noonu tur la may wax mu ne ma man jaala daara laaxirati nasba aynihi wa laqiyani kitaabuhu mutahhirun min az-zunub man taraka dunya wara zahrihi la jëkk mu ne ko gis nga am na koo xam ne moo ma gën a jege ci sama xeet wi man ka nga xam ne taraka dunya wara zahrihi dafa nekk ci àdduna ba noppi gàcceel àdduna sànni ko ca ginnaaw faale ko àdduna topp ci ginnaaw di yappare mu ne ko kooku ma gën a jege ci gaa yi aqbat fi dunya ilayhi xabd waaw yonent bi ne ko ki ma gën a jege ci xeetu mooy ki nga xam ne kii dafa nekk ci àdduna ba noppi àdduna du ko laal fenn du ko jëlal dara du siq ak àdduna dara te ci àdduna lay defee li muy def loolu yombul de man taraka dunya wara zahri wa jaala daara laaxirati nasba aynihi wa jaala daara laaxirati nasba aynihi mu jël ñaari bëtam yi rek teg ko ci àllaaxira foo ko fekk àllaaxira lay dund gisoo ko ni boo ko gisee néew lay nuru xanaa xamoon ne sëñ bi colom geeg nii muy def yëpp waajal wuy ji boromam rek la xam nga moom la jublu ci leen lu dul wane ne man fi sama bët tege muy wuy ji sama borom rek waaye nekkuma fi ngeen ne mu ne wa laqiyani kitaabuhu mutahhirun min az-zunub kooku rek mooy ñëw fii ci man du andi walla benn bàkkaar tuuba liman baata xaajan wa asbaha ghaziyan rajulun masturun zu iyaalin mutaaffifan xaani'an bil yasri min dunya yadxulu alayhim daakihan fa yaxruju minhum daakihan fa wallazi nafsi bi yadihi innahum aajuuna fi sabilillahi azza wa jalla yonent bi ko wax tuuba liman baata xaajan gaa yi dégg ko jàng ko kenn yënguwut kenn tontuwul ci loolu am ko ne man la bind ko ci bismillah ik fii nii tuuba liman baata xaajan tuuba ko koy moom ëllëg baata xaajan guddi gu ne day aj màkka ñu ne waaw loolu nag moom mën a demee nag aj màkka am na waxtu am temps am jamono moom mu ñëw na suñ ba rasax mu ñëw na suñ borom ci ikki nii rasaxtanil xajja tayyan anta muxtadir maal jawaari wa zawri fii ka yàlla yàlla yaa ma wërsale gale aj ci taxañ da ngay taxañ temps bi taxañ espace bi ma aj màkka nit ñi soog a yow te ñu ne demul màkka kat te moo ne rasaxtanil xajja tayyan yàlla wërsëgal nga la nga male aj ci taxañ te pourtant nee na demul de anta muxtadirun waaye nag mu bëgg dimbali nit ñi ne yàlla yow yaay ko borom kàttan nga xam ne mën nga lu ne bis bu set bu la neexee muy waxtu aj màkk bis bu set ma aj diiru li mu fi nekk guddi gu ne aj na tuubaa liman baata xaajan te baatu tuubaa kat la addis yooyu yëpp tàmbalee waaye man ba ma dalee déglu rajo Sénégal ak rajo yi ba tey addis yooyu tàmbalee tuubaa xaw a mat ñaar fukk mosuma cee gis ko ci wax benn ndax baatu tuubaa bi ma leen xaw a gêné mu ne wa asbaha haasiyan gis nga kooku bëccëgam yëpp day jihaat ci yoonu yàlla du yendu benn bëccëg bu mu amul martaba ko jihaat ci yoonu yàlla xam nga ku bind ne
billahi lazi la ilaha illa huwa alkarimu alhalim hayati wa mamati wa harakati wa sakanati ma sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jihaad mënul weesu loolu. maa ngi giñ ci yàlla ne bu ngeen ma gisee bu ngeen ma gisul sama yëngu ak sama dal yépp buñ leen ne ana xaadimu rasul nee leen ma sayidina muhammad yem leen foofu rek ma nga ànd ak yonent bi waa xaasir mu ne rajulun masturun góor gu yàlla sutural la ndaw suturu su yàlla xool ñi mu suturaal ni mu toll ba ci ñun ñii waaye sëñ Bas Baara newoon na ma sëñ Bas Baara sëñ Basiru mu sëñ Baara mu sëñ Tuubaa newoon na ma njaga ma ne ko Mbàkke mu ne ma sëñ Tuubaa nee na ñett yi kenn fekkuma ci ku war a judd faatu ma fexe ba nga gudd fan ak koo xamante ni kii dafa waroon juddu ba faatu du am wërsëg ma fexe ba muy dimbali xanaa xamul murit yu bari ñu ni wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor moo tax gars yi xamuñu fu ñu jële xaalis benn waaye gis na murit yi sànni xaalis ba mu yàgg mu ne ñii daal est-ce que xaalis bi ñu yor sax baax na mu ne ko dama ko mënta am moo tax nga defe ne baaxul nee na ñii daal xam naa boo demee du xaalis bu baax naan ni ñu koy joxee daal bu doon xaalis bu baax la daal bu mu ne dinañ ko joxee nii ma ne ko ñun wërsëgu sëñ Tuubaa lañ yor xamoon ngeen loolu bari na murit buy dox te ba mu waree faatu yàgg na de sëñ Dame Abdourahmane loo dégg ngeen ak sëriñ bi bari na murit buy dox yor lu ne gàññe te waru moom yor dërëm ndax jàngul liggéeyul xamul dara ëppale nit ñi gisuleen wii leen mooy gars yi dangay gis waa joo xamante ni ji ni muy dundee waaye dara la defut sëñ bi rek ko jox li mu koy jox wan nit ñi ne duma moroomu kenn nee na nag ku ñu bind ci jëwam bii ne safara la jëm na fexe ba mu dem àjjana kenn fekk ma ci kon nag loolu mooy solos màggal gi sëñ bi nag andil ñu baat boo xam ne waxoon naa ko danaa ko waxaat moo baatu sukkur sant ne sant la leen ma yàlla ma wax ne baatu sant maa ngi leen koy fàttali iblis moo ko jëkk génne ci gémmiñ wala tajidu aksaruhum shakirin ba mu xulóog yàlla ba xulóo ba jeex da ko ne ñu néewalay sant sëñ bi ne kon loolu la yàlla gën a bëgg gis nga waaw li nga bayit wi sànq laa ko bind fataxta baaba shukri fi shahri safar tayiba nafsin duuna durrin wa safar buntu sant yàlla dëgg yaa ngi koy ubbi soo ko ubbi ci man ci weeru safar niñ doon sante yàlla du noonu nii sama waa kër di def noonu la sant bu jëkk mooy da ngay jóg rek di bëgg a rey nit ñi alhamdulilah boo géexee ba kii ni alhamdulilah ñu ne ndeysaan day sant yàlla rek loolu yàlla waxul loolu de ihmalu ala daawuda shukra wa xalilun min ibadiya shakur jëfe leen ak cant boobu mu ngi waajal màggal bi yàlla jëfe ak cant goo xam ne jëf la du wax ah wa xalilun min ibadiya shakur waaye ñun ñëw ci jaam ñi nag ñoo may sant dëgg ndax duñ jëfe cant dañ koy wax te yàlla nag wax kese moom Cheikh Ibra nee na yoonu murit nee na yoonu murit mook bascule yam de boo ko tiimoon soo ba ngoon di wax du génne poids balance Cheikh Ibra nee na bascule tiim ko rek di wax rek nee na benn poids du génn waaye loo ci teg lu mu tuut mu génn la daane doom dem leen jëfi te bàyyi wax ah nee na nañ bàyyi wax ji te jëf Cheikh Ibra ko wax
ne ni nag xam naa ne mu ngi bëgg guddi c'est lu dul am loo ci am mu doy waaw xam naa ne wax dëgg yàlla sant nañ leen bu baax te dafa am ay yeneen kii yu ma war a defaat suba ak ginnaaw suba sëñ bi seere na ko yeneen waxtaan ak sëñ Moussa mi kon dañ doon tënk rek pour ñu xam ne sunna dëgg mooy màggal te dégg ngeen li ci sëriñ bi wax sëñ Fallou wax na ci màggal sëñ Abdoulaye wax ci màggal Cheikh Moussa Mbacké wax ci màggal sëriñ Saliou wax ci màggal sëñ Abdou Khadir wax ci màggal ñun ñëpp ñu di ko dégg kon nañu delloo siwaat xam ne bis bii bu ñu bëgg mën nañ ko ci am bis bii bu ñu bëgg rek mën nañ ko ci am ah sëriñ Saliou de nee na bu ñaar nekkee kenn fonk màggal gi kenn ki fonk ne ba déwén ki ko fonkoon moo koy tànn xam nga loolu jar loolu rek doyoon na sëkk àjjana amul bis waaye bisu màggal bu ñëwee waa àjjana dañ koy yóbbu ndax dañ leen di soppil seeni xéewal bañ ne lu xew ñun leen tey la màggalu Tuubaa ca àdduna waaw tey la màggalu Tuubaa loo xam ne nag dañ koy célébrer ci àjjana ku ko célébrer wul yaa xam nun noo ngi loo xam ne waa àjjana dañ koy feete ku ko féetewul waaye baax na ñun nañ nekk ci liñ ne te bañ a desal dara sëriñ bi waaw buñ desal dara nañ jël lépp delloo ko sëriñ bi ndax yoon wi lépp yoon wi ndimbal la àdduna ak alaaxira kon nag maa ngi leen di soññ sama bopp ci màggal gi lu waay am na ko ci def lu waay am na ko ci def lu waay bëgg mu tonawu na ko ci def lu waay bëgg loolu mucc na ko musal ci màggal waaw lépp sëriñ bi tënkal nañu ko ci bisu màggal Tuubaa luñ bëgg mën nañ ko ci am ñu bari nag ginaar ak gëléem kooku misaal la rek waaye li ci nekk lépp kenn mënu koo xam sëñ Fallou dana wax bu ngeen ñëw ci màggal gi na ngeen yaruwaay ñëppay màggal si ñu dul nit a ëpp sëñ Fallou wax na ko ba tey ci nekk ay nit ñii la ko wax am na koy dox ci màggal gi ba mu yàgg daanu boobu sëñ Fallou dafa neex a gis ñu yenn ko yót ko sëñ Fallou ci biir màggal gi kooku xam nañ dëkk ba mu dëkk mu daanu sëñ Fallou na ko ëpp doole la dayal rek ànd leen ak yar ñëppay màggal si waaye def du dara daa daje ko ëpp doole mu xam naa muy fatax waaye di dal ci kaw waaw loolu rek la kon nañ leen góorgóorlu bu baax sëñ Touba alxuraan bari na lu mu doon misaal lu mu doon wax te nit ñi dégguñu ko waaye bi sëñ Touba ñëwee lañ ko dégg nag wallaahi bari na lu alxuraan doon wax la in ijtamaati al insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan walaw kaanu li bahdin xam jaam déglu leen boobu wax la in ijtamaati al insu wal jinn ala an yaatu bi misli haza alxuraan buñ dajale woon nit ak jinne ngir ñu mën a mel ni lu ñu ànd lu mel ni alxuraan laa yaatoonu bi misli mënuñoo ànd lu ko xaw a nuru walaw kaanoo baxduhum li baxdin zahiran donte nit ñi jinne yi dañoo jóg di jàppalante ngir def alxuraan bi ñu def lu ko nuru waaw benn nit ñëw def loo xam ne ba jinne yi sosoo nit ñi mu bind ko ci ci génne ko ci alxuraan te kenn mësu ko def ñu xasee xanaa war nañ ko gëme foofu sëñ Touba nit ñëpp ak jinne yëpp buñ dajaloon bëgg bind xasida duñ ko mën xam nga kon wan na leen ne loolu yàlla doon wax am na waaw kay waaw
foofu la gën a méttee waaw kon nag bari na ay alxuraan yoo xam mënoon nañ ko fi andi ba fajar ay alxuraan yëpp sëñ Tuubaa ak murit yi la doon misaal wadduhaa wal-layli izaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa loolu mooy état d'esprit murit te yonent bi lañ doon waxal kat sëñ bi def na ko rek muy suñu dund ñun yonent bi la wax naka maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bàyyiwu la te fàttewul murit boo gis loolu lay doxal murit ba amul lu mu añe sax xam na ne yàlla bàyyiwu ko fàttewul walla gars yi ne leen waaw nag murit dëgg dafa am sama xarit bu am xorom boo xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa la dafa séen am magu murit mu takk maxtu neen di dox yor banaana bu bari nag mu ne waaye xool magu murit man daal mag ñii daal ni ma leen bëggee daan ne morom mi nañ ko jox addiya waay kii daal murit yi trop ne ñu jàdd gaari seen oto ne ko bàyyi mu ne Mbàkke mu ne ko dañ la doon jox addiya ndax li nga murit mu ne ciy sëñ Tuubaa taxaw leen ma wax leen man lu ma jëkk liggéey ci bés bi fur wi laa koy jënd ndax xam naa dépense bi dana ma dab jox ma mais moom fur wi lay jëkk a fàggu du fàggu ay ci yeeg yooyu daal ne man dama doon dox ndànk rek xam ne mi ngi ñëw sama benn xarit nee na mu ne xoolal mi liire waaw murit yi noonu la ñu mel maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa murit ba toog ba amul dara ci poosam jàpp na ne balaa yàgg mu doon milliardaire moom loolu la jàpp walla gars yi nee leen waaw ndax ñu doon milliardaire daal kon yonent bi lañ doon wax noonu mais sunna si ni ko Sëñ Tuubaa defee ci ñun maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bàyyiwu la te fàttewu la benn murit boo mën a wax ba mu jàpp ne yàlla fàtte na ko amul xaaliwul loolu booy wax moom day jàpp ne moom yàlla dëkk te yonent bi nee na innamaa yadxulu jannati man yarjuuhaa yonent bi nee na àjjana ka fay dugg mooy ko ko yaakaar waaye ki naan kenn du fa dem nee na kooku moom xam na fu mu jëm moo ko wax di àjjana day noonu da ngeen defee yenn ko moom dangam koo wax mu naan nangam waaw comme ni moom nee na kenn du fa dem moom du fa dem innamaa yadxulu jannati man yarjuuhaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa lu ci tàggu wala laaxiratu xayrun kan moo fi xalaatul loolu sa àllaaxira mooy gën sa àdduna lu mu neex baax na daal dégg suñu ab laat ne man doon fi toogee ba léegi gisuma kenn ku fi ñëw di ma wax waxi àllaaxira ndekit si yablaat kenn mosu ko ne ñaanal ma dem àjjana mu ne mosuma gis ku fi ñëw di wax waxi àllaaxira te li ko def yëpp xam naa ko xam gi ngeen xam ne seen ëllëg lijjanti ko na ba noppi moo tax sëñ Abdoulaye dafa wax de mu ngi ci archive rajo Sénégal yi ñëpp di ko dégg moo ne kenn mosuma ne ñaanal ma àllaaxira wala laaxiratu xayrun laka mina l-uulaa gaa yi xamuñu ne yonent bi lañ ko waxoon waaye am na ku ko jëfee ci njabootam ba njabootam yëpp seen xol àjjana moo ci nekk waaw leneen lu ci tegu wala sawfa yu'tiika rabbuka fatardaa yàlla xalset na laa jox ba nga gërëm koo gis mu yor maraaxib di jàng defe na ne léegi mu nuyoog suñu borom koo gis muy jàng nur darin moom day am yu muy gis sax moom xam na ne moom suñu borom soreetu koo gis muy jàng mu fàtteel bisiri moo la gën a xam ne ma nga ca yëpp xam nga li mu la koo gis Baay Faal boo gis mu laxasaay yi liggéeyal Sëñ Tuubaa la muy gis yaquudu li zahiran zahar lil uqalaa'i wa baatinan lahum xaar Sëñ Tuubaa nee na noppalu leen ci man yaquudu li zahiran zahar man yàlla jox na ma saayir su feeñ soo xam ne xam ngeen ne duma moroom Masaalik ñëw na
wa ba wal lil uqalaa yi nee na nag man yàlla dafa maa jox saayir soo xamante ni si dafa leer naññ ci ñi am xel wa baatinam lahum xaar mu ne yàlla joxaat naa baatin boo xamante ne ñi mu gën a aay mooy ñu muus ñi nee na maa ngi baatin boo xam ne fu mu fekk ku muus da koy noot ba mel ni xamul dara waaw Cheikh Amar mi yàlla na ko yàlla dolli xéwal ndax defalun dara waaye bu fi kenn jóge nag naa boo demee da koy jox xaw ma ko sax yàlla na ko yàlla dolli xéwal waaye boo gisee mu toog ci wetu sëñ Cheikh Fall da ngay xam ne li sëñ Touba yor rek a compté ay milliards yooyu compté wu sëñ bi moom loo mën a am wa baatinan lahum xaar mu ngi baatin boo xam ne loo yor boo ñëwee da ngay raam moo tax nag nañ leen ci góorgóorlu lu ci tegu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda waaw léegi déglu leen nag xam nga lii ma leen di wax ni xaw ma ndax seetlu ngeen ne ci yonent bi la jëmoon waaye sëñ bi daf ko def mu ne ci ñun alam yajidka yatiiman fa aawaa du noonu la fekkuma la ngay jirim ma làq la alxuraan nag lu naqari dégg la jirim xanaa xam loo ne jirim dañ defe ne mooy ku ñàkk baay wala ku ñàkk yaay diit jirim mooy ku amul yàlla xam nga lu tax sëñ alam yajidka yatiiman fa aawaa sëñ Tuubaa ne waltu bashir bil yataama dawaaman ansihim bihim abaahum kulla hin yàlla na nga bigal ci man jirim yi ba ñu fàtte seen bàyyi ndeke waxul jirim yii waltu bashir bil yataama dawaaman alam yatiiman fa aawaa fekkuma la ngay jirim ma làq la sëñ Tuubaa day fekk koo xam ne baayam dootu ko bëgg a jur ndeyam dootu ko bëgg a jur kenn du bëgg a doon dara ci moom sëñ bi jël ko làq ko ba ku ne bëgg a mel ni moom ndax léeg-léeg nit di dund fii baayam gedd ko ak ndeyam ndax ñàkk solo ñooñu nag la sëñ Tuubaa gaaw wax sëñ Amadou Tasrif Sougou daf ma ne sëñ Tuubaa daf ma ne Ahmadou xam nga lu ma wuteeg ñu jëkk ñi mu ne ko déet nag mu ne ko courrier bu ñëwee ci ñoom nuñ lay def mu ne ko dañ lay gindi wan la yoon wa mu ne ko man nag bokk maa ngi leen man fu nit toll ci mbon rek boo ñëwee fa laa lay tollale ci baax waaw ci saa si rek da ngay gis koo xamante ni ki seefu bandi lay doon yor jàll bu mag rajaxe ba tey ñëw jébbalu ñu seexal ko nga naan ya mooy kii nag gaa yi topp ko rek te doo xam luñ ko toppee fekk sëñ bi moo ne foo toll ci bon fa laa lay tollale ci baax boo doon seefu wuyu seefu murit ngay doon waaw nee na ko man loolu laa wuti ñu jëkk ña alam ya jëkka yetti man fa aawaa dégg noonu faltu bashir biyel yettaama dawaaman an si him bihim abaahum kullahin wa wajadaka daal lan fa hëdda ma fekk la ngay ku réer ma jubal la gaa yi wax leen ma ñaata ngeen xam ñu wiirul yu wir te ànd ak sëñ Tuubaa leen jubal ñun ñëpp a war a rus fi mu ne ñun ñëpp a war a sëgg kenn ku ne fam jaar ak yow jërëjëf waaw sama waaja di daan wax naan xàbbal bu dul tiit du jar téeméeri junni nag bu matee dëgg day jékki-jékki ne bëri tiit nan la murid di def léeg-léeg waaw buñ ko masaan ak seen mel ne magum Baay Faal ne xàbbal bu dul tiit du jar téeméeri junni wa alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa addaa moom la woy ni moom la woy wajadaka daalan fa addaa gaa yi kenn ku ne na visité boppam fa ko sëñ bi jël am na ñoo xam ne liñ daan def làmmiñ mënu ko tudd xel mënu ca dem te tey fuñ jóg ñu tàll leen loxo di leen ñaan loo ko yaakaar te liñ def Firawna sax mosu koo ñeme man gis naa murid yoo xam ne fi ñu jaar Firawna sax ñemewul loolu te tey ñi ngi ñii
ñëpp yaakaar la wa wajadaka daalan fa haddaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa ma fekk la yoroon dara kenn bëgg ta mel ni yow ma defar la ba ñëpp bëgg bokk ak yow aa'ilan fa aghnaa bari na moo tax mu ne dama mës a laaj wenn way ku baax ne ko dama gis mu ne xadiiru faxaaru yaa jabbaaru yaa xarali rut li li si yaa xusulam wala majjaanaa ma ne ko waaw ñan lay wax noonu nootal ma ki nga xam ne ma ngi fi barab di jël alal ji ci neen rek te tegu ko fenn mu ne ma loolu sëñ bi da ko fàkku ngir ñi nga xam ne ñu ngi ci barab noot seenum réew jël alal jëpp ne ñoo ko moom fu mu dajeeg sama mër saalix nañ ko jox mu àndal ma loolu am na fi ba tey fi xamu leen loolu bari na murid yoo gis ñu ne góoj ñi ab dof bu mag lañ dajeel mun nangu xaalis si réew mi yëpp sëñ bi ne ko joxal ma ko mu àndal sëñ Moustapha Ceytu yàlla na yàlla yokk leeram waaw mu maam si xant nee na sëñ Touba amul morom de ay sëñ Touba daal ne ciy sëñ Touba nee na dafa am ñaar ñu doon xëccoo chef d'état-major général ca Gabon ne kenn ki woo ma ne ma dama bëgg nga ñëw ñaanal ma ci billaahi sëñ Moussa Ceytoo ko ne ñu paasal ma dem Gabon ni cëpp ñu dugal ma ci hôtel bi benn maraaxib laa jàng rek tëdd ne Cheikh Moussa Mbacke feeñu ma xalifatul awal ne ma Moustapha jëlal ma kees ya rangaleel ma ko fee ba mu rafet ma defal li nga bëgg nee na ma roñ kees yi ci gént gi ba mu àgg yow mu téléphoné waa ji ne ko yow lañ koy jox de mu ne ma gaa yaa ngi wax ne waajee koy jël mu ne ko ma ne waajalal ma lañ may jox te nee na benn maraaxib laa ko faje ne ca suba sa la décret bi génn gamoo yëpp jàpp seen gémmiñ waa ji ñëw ne ma waxal li nga bëgg rek nee na ma wax ko lu bari mu jox ma ma àndil sëñ Bamba sëñ Modou Kara mii li tax mu mel nii mu mel gëm yamalewul sëñ Tuubaa dara moom moo ma nettali ne ma xam nga ci rajo laay waxe dana ko dégg moo ma ko nettali ne ma bi ma gisee Mobutu nee na Mobutu daf ma ne gis nga sama bant kaan bi ma yor mën naa ko soppi jaan bu mag xam naa loolu nag sëñ bi léegi ma lay laaj duma ko defee jaan bu mag nooy def mu ne ma man sa Njaga ku gëmul yàlla dana ma napp man taal bi sëñ bi ma ne ko léegi kay weddiwu ma ne man nga ko waaye ba ma ko yebalaatee ci yow kay laay laaj nooy def mu ne ma déet man jaan rek laa ragal ne damay doon seetlu rek ndax man am naa kër goo xam ne sax ba ma fa géntee jaan ñaari yoon dama ko maye waaye am na murid yoo xam ne bu doon ñoom lañ ko wax dañ ko naan diir fi dimbali ma rek murid day am fit sëñ Cheikh Fall Baye góor daana ma wax naan koo gis mu jommi gëmul sëñ Tuubaa Baye góor ma ko ndax nee na jinne jala jommal ci seytaane rek la ko teg nga yaakaar sëñ Tuubaa di yambare ba mu lay jommal mu ne ma ku jommi rek gëmoo yaa gëmoo sëñ Tuubaa daan ne ma man mii di wax ak yow sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko man mii di wax ak yow dama mas di dox ca kaw lax gunge samay xarit ba xaaju guddi ma dëpp seen mel na xar ci xaaju guddi gi muy dox nee na xar mi ñëw ba jub ma rek fees dell mbedd mi toll ni lu mat ñetti nag mais foo ma fekk boobu maa ngi yor paaka boo xam ne bi ñaw gi ëpp na nee na ma génn paaka bi ne ko yow laay waxal foo wékk sa mbir wékk naa sama bos fu ko gën a kaw ci seytaane dong nga wékku te sëñ Bamba laa wékku jugal fii ma la nee na mu dellu dem xaral mais mu romb ma mu ne ko nay noonu de nay noonu kat waaw ñoom ñuy murid waaye murid boo xam ne boo jaaree ci koñ nga wadd dal sa kaw mbedd moom dootoo fa jaar murid daawul ragal gaa yi murid danaan am jom dëgg la murid daan am fit woy du tooñ yoonam du ne ci kenn waaye kenn du ko tooñ loolu moo daan murid de nan bokk nan dellu ci loolu woy deñ ci sëñ bi am fulla am fit
am jom waaw tàmbalee nag ci sëñ bi yem ci sëñ bi waaw bañ a wax kenn dara bañ a gestu dara te jàpp ci sëñ bi rek waaw kon nag yàlla ñu sama borom dolli tawfiix biir ak